gi maa ngi lay nuyu. maa ngi lay fay. ci jàmm. oui maa ngi sant bu baax. naka la. Ibrahima. tey ñuy waxtaanee départ bi nga xamante ni nemmeeku nañu gaal yi ñu ngi koy faral di def ba léegi fi mu nekk ni ak njombe yi nga xamante ni mu ngi ciy am gis-gis wala jàngat bi nga xam ne am nga ko ci. booy de moom ku si nekk lii rek yow yaay sa magum bopp booy moom fi ñu toll moom fa laa tolloon man ba may dem 2006 moom fi booy toll nii foofu laa toll woon parce que instant moom gisuma woon dara lu dul dem. oui boo ma doon wax ay waxu dee sax du ma ko gëm instant yi dem rek laa doon gis xam naa nag tolluwaay boobu moom la booy am nii moo tax pour nga convaincre si booy nii du yomb parce que ñoom dem rek lañ doon gis man dama doon gis sax ab dégg am na ñu dee nii tey lii mais du ma lijjanti loolu sax dem rek laa doon gis man dem naa ba Espagne. man dem naa ba Espagne am naa fa 2 ans sax après gars yi indiwaat ma mooy jamonoy Ablaye Wade waaw. bi ngay dem ci gaal yi nga jaar. ci gaal yi laa jaar Yoff gi laa tëmbee waaw. mais jamono yooyu lan moo la poussé woon ba nga dem parce que nit ñi kenn xamul lan moo nekk li nga xamante ni moo di cause bi. non boobu espoir rek lañ doon kon liñ doon dégg Europe ñu gis occasion bu mel noonu tamit moo taxoon ñun ne waaw lépp daal Europe la kon niñ doon gis nit ñi dem Europe di ñëw di investir ñun tam loolu lañ gisoon quoi moo tax ñu demoon te booy xool tamit foofu moo tane fii quoi. fii moom presque di mën ngay taxale nii mais lépp si ay dépenses la yem ay frais pour nga denc fi day metti quoi waaye loolu moo doon poussé ñuy dem quoi te xam naa looloo poussé boo yu bëri tamit ba pare gaal yi boo gisee ñu bëri di dem ay mool lañ géej moo amatul jën loolu moo waral boo yu bëri di siisu nii di dem. ndax yow bi ngay dem risque yi nga xamante ne nii ñu ngi am léegi ci gaal yi fi mu nekk nii yow ci gaal bi nga xam ne moom nga duggoon ndax risque yooyu bëri woon na. non risque yooyu boobu ak léegi yëpp benn la géej gi moom ku la wax ne day yomb na waxuloo lu am dafa metti risque la dund mbaa dee mais nit dangay toll foo xam ne yow doo gis dee doo gis dara dund rek ngay gis yow dem rek ngay gis man ba may dem xam naa ne lii risque la te maa ngi dégg ay dee yu bari mais gisuma woon loolu man naa dem rek man loolu laa doon gis quoi waaw looloo tax. nañ xam jafe-jafe yi nga xam ne mës nga ko dund si biir gaal gi bi ngay dem. non ñun moom wax dëgg yàlla suñu gaal méttiwul woon amul problème mais ngelawoon na nag si ngelaw lañ doon daw moom mais suñu gaal moom wax dëgg yàlla amul moor amul benn jafe 8 jours samedi lañ fi tëmbee samedi boobu la ñu egg waaye mais nag bañ desee 2 jours suñ 6e jour suñuy ndox ak suñu lekk jeexoon na quoi mais presque si ndoxu géej gi lañ doon naan mais yàlla dimbali ñun après ñun dañoo mujj egg quoi. gis nañu li nga xamante ni moo di ñi nga xam ne dañuy dem ci li nga xam ne moo di gaal gi ñu si bëri seen ndox wala seen lekk mooy jeex ndax dañuy limité li nga xam ne mooy dugg ci biir wala. dégguma. gis nañu fi mu nekk nii gaal yu bëri boo leen waxee ñu ne li si ëpp maanaam ñi nga xam ne dañ ci ñàkk seen bakkan dañu ñàkk lu ñu lekk wala lu ñu naan ndax bu ngeen di dugg si gaal gi dañuy limité li ngeen di war a lekk wala. non loolu mooy parce que gars yi ñoom bu ñuy dem dañuy jàpp ne gaal gi ay fukki fan lay am wala fukki fan ak benn léegi maanaam dund yooyu la ñuy programmer quoi léegi mën nga dem ba géej machine yi fay mbala seen essence jeex mbala ngeen am mauvaise sang ngeen lii fan yu yokkaat mbala bu si dem sa machine fay mbala sa essence jeex boo léegi boo sànkoo xam bu lekk bi demee ba jeex am dootoo leen am lu ñuy lekk looloo waral nag ñu bëri di dee nii mais am na ñoo xam ne tamit neer moo leen di sonal la ñuy wàcc kon maanaam ku musul xam géej yéeg si gaal yi di neer di wàcc da ngay dem ba dootoo amati kàttan quoi loolu mooy rey ñu bëri. oui. kon dañuy dégg tamit ñu naan gaal gi bu guddee dafa am yenn yu si génn ay jinne wala ay rab wala ay dem ndax loolu am na ci. non xëy na ku nekk ak si mais pour man ay délire la rek parce que ñun am na ñu doon daal parce que doo nelaw xam nga nit boo toogee ay 3 jours nelawoo yow da ngay gis lu ne. da ngay yaakaar da ngay déliré da ngay yaa ay jinne ak ay lii xëy na tamit gaal yi parce que tamit nit ku nekk yii bu amee ku nekk ay dem waaw mën naa am tamit mais man sincèrement man suñu gaal moom tamit mais di nga gis ñoo xam ne dañuy déliré dañuy xaw a perte réseau mais da nga xam ne nii ñàkk nelaw yi di lii tamante ay dëmm timis bu xasee jot moom xeex yi moom tulleeg maale bu guddi ba fajar ba fajar yooyu ñu nekkaat mais bu commencé lëndëm rek koo laal mu ne yaa ngi may màtt dëmmal nga màtt nga man damay jàpp ne dañuy déliré quoi. oui. fi la ci Yaraax am na gaal yu fiy déparé. non gaal yi moom mënu ma la wax ndax am na yu fiy départ gaal yi moom foo dégg ne tefes moom mu gaal mën na fa déparé moom gaal yi moom instant yi comme ko xamoo loo xam ne dañuy làqatu moom kenn du leen nii te gars yi heure yi ñuy dem xam nga yow bu dee jëloo décision dem du la fekk waaw mais gaal yi moom foo jàpp ni tefes am na fa rek gaal mën na fa génnee moom. fi mu nekk nii pare nga pour demaat wala. non pare naa pour demaat mais man
dëgg yàlla sama xel daal joxuma man ma jaaraat si ndox mi quoi mais moom bu ma amee lu ma gënal moom bëgg naa demaat mais dëgg yàlla sama xel moom mayaatuma ma jaaraat si ndox. moo la yedd. non parce que dama xam ne lii c'est trop risqué te jamono yi ma koy def xale laa aw ma soxna aw ma doom aw ma dara. oui instant yi loolu laa doon gis quoi mais instant yi père de famille la am na ñu nekk sama ginnaaw tamit xam nga du ma nangu jël yenn risques yi quoi looloo waral quoi waaw. d'accord gis nañu ne jeunes yi ñu ngi wéy di dem ci li nga xamante ni moo di ci gaal gi nombre yi nga xam ne ñu ngi siy ñàkk seen bakkan da gën a yokku tey bu amoon message boo xam ne dañ leen koy lancer jëmale ko ci ñoom ban message lay doon. ah mais jeunes yi moom li mu la waxoon sànq rek ñoom loolu lañ gis koo si waxoon tey jii nii dem la lay wax man ba mu siy toll boo ne ma dool dem mën naa xuloo ak yow ma la ma saaga jeunes yi fa lañ toll. oui mais c'est très risqué moom lii la moom dundumaa dee la rek yoon bi moom neexul moom oui. merci beaucoup. ok jërëjëf ok. fekk maa ngi lay nuyu. ñu ngi lay ziar di la fay nuyoo. tur bi naka la. Amadou Sy. Amadou Sy ñuy waxtaanee gaal yi nga xamante ni ñu ngi wéy di départ ba léegi ñombe di ci wéy di am naka nga ko gisee wala jàngat bi nga xam ne am nga ko ci. maa ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jox seen wàccuwaay man dama ne gis nga gouvernement bi dañu war a jàppale ndaw yi bu baax a baax a baax parce que dëkk bi métti na métti boo xam ne ba tax na xale yi looloo tax ñuy jaayante di uti lu ñu am. parce que bu ñu jàppale woon seen doomu réew xale yi dinañ mën a toog seen réew di fortaatu lu ñu mën a am dimbali seeni waajur parce que boo gisee dugg gaal gi yëpp ñuy rey seen bopp di dem di sacrifier wu parce que da ngay gis sa benn frère am loo xam ne amoo ko wala sa benn copain bi nga nekkal am loo xam ne amoo ko bon bu ñëwee di dimbali ay waajuram te loolu yow mënoo ko foog nga dem jaayante parce que kooku day dem tukki ñëw bu ñibbisee bëgg a dimbali ay waajuram yow say waajur di la xoolee sa bët da ngaa ñàkk jom ak da ngaa amul benn fulla parce que pression familiale. waaw pression familiale boobu moom mooy indi booy di sacrifier wu di dugg si géej gi bu ñu leen dimbali woon jàppale leen fii seen réew kon yooyu yëpp gëm naa ne du am waaw man nag su ma sañoon nag gouvernement bi war na mën a teg si loxo xale yi bu baax a baax a baax ba nga xam ne lu ñuy dem uti dëkk jàmbur yi te comme am na sunu réew buñ ko jaayantee rek am ko parce que ay xale lañu te am nañ kàttan bi am nañ volonté bi. bon comme léegi nii tey supposition tey bu ñu jëloon tey comme nu ñu daan def bu njëkk xale bu si nekk nga yëkkati benn 300000 wala 400000 nga teg ko si loxoom bon doo leen ko may mais da ngeen naan leen da ngeen di liggéey di leen ko delloo dina tax ne xale yu bëri dinañ nangoo angu loolu di si mën a dem di commerce lu ñu am di ko verser bu seen xaalis matee léegi seen xaalisu bopp la dinañ am volonté wu am benn moyen boo xam ne dinañ mën a liggéey mais fu mu toll nii bu ñu deful loolu dëkk bi day gën a jaxasoo rek te nii rek lay demee à chaque fois xale yi fu ñu gisee gaal bu leer rek dañ koy dem. ci gaal yi tamit solution la ak risque yi nga xamante ne ñu ngi ciy faral di am ba léegi. non man moom gisuma ci solution wax dëgg yàlla gis nga nit foo mën a nekk rek gëm sa bopp rek wërsëg fekk la fi ñun fii bañ fiy ñëw ay 1200 lañ daan déparé te tey nii ñoo ngi yor suñu capital di liggéeyal suñu bopp xooluñu ci kenn xaaruñu ci kenn taxawuñu tàllal kenn loxo. nit boo gëmee sa bopp nga volonté wu tuuti di nga am li nga bëgg mais bu fekkee ne yow da ngay xaar nit defal la wala di xaar naan da ngay dugg gaal ak yooyu loolu du nga nel ñun ñoo ngi nii si géej gi ñoo gën a mën a dem si gaal yi te ñu njëkk a dem si gaal yi ñun si lañ waroon bokk mais defuñu loolu dañoo toog di xaar suñu wërsëg nit boo toogee xaar yàlla rek yàlla ñëw fekk si la waaw si kaw nag yàlla nag bay sa tool waaw. d'accord ndax fi la ci Yaraax am na gaal yi nga xam ne dañ fiy déparé wala. waaw amoon na fi nag ay gaal yu fi doon départ jamono jële mais nag gëj na fi parce que ba si gendarme yi commencé teg jël seen matuwaay ba léegi yooyu wàññeeku na parce que fii amoon na ay gaal yoo xam ne sax demoon nañ ba def gratuite parce que da ngay gis koo xam ne day yóbbu ay 5 gaal 10 gaal bu ñëwee may yenn booy yi benn gaal boo xam ne gratuite la koy def parce que booy suñu booy yi nekkoon fii yëpp booy mandaar yëpp dem nañu parce que si gaal yooyu moom wax dëgg yàlla def na ba ñu dem ba yegg am na si man yoo xam ne man fii la ma fekk ma gis ñuy yëpp gratuite boobu mënoon naa dem te pourtant nag ñooñu dem nañ ba yegg te ñun ñoo nekkandoo woon fii waaw man nag su ma sañoon nag ñu toog gëm seen bopp ba xaar yàlla ñëw lu ci am rek ñu xam ne. merci beaucoup. ok soxna si jërëjëf.